waaw Imraan a ngi noonu nag ànd ak ay ganam di dëgmal doomam Maryam ak soxnaam Yukaabit ndeysaan am na xibaar bu xew de Yukaabit Maryama lu xew sama soxna la Yukaabit la tudd ci sama doom baay tex la ci sama doom la Maryam la tudd lu ngeen leen indi ana Haarun sama doom bàyyi nañ ko rëgg muy nelaw lu leen xewle ñii ci sunuy mbokk lañ ñii ci sëti Ismaïl lañ bokk sunuy gan lañu fa lañ war a dal ñun dañ doon daw ñoo koy nañ gaaw daw ñun génne nañ suñu kër yi damay bala ngeen dugg ci bërëb ba da wàññeeku leen gaaw soldaari Firawna ñëw nañ am nañ ay téere yoo xam ne ci la ñu bind tur ñëpp di enregistré ngir kuñ jàpp yóbbu la suxra dégg nañ ñuy woo saw tur sax yow bàyyi ah ñooñu dañooy liggéeyal Firawna man kay bàyyi leen ma dem jox leen sama bopp rek su yàlla dogalee ma dellusiwaat ak jàmm kon dinaa dellusi incha allah bu ko yàlla dogalee su dee yàlla dogalu ma dellusiwaat nag na ngeen ma muñ rek ca yàlla tax tey daal maa ngi leen di tàggu bàyyi leen rek ma dem jox gars yi sama bopp comme que man lañ soxla ca ña ngay jàpp nit ñi yóbbu suxra yow saxra bi àll bi nag Imraan noo gisee ma ngoog kon gis ngeen ko يا طالما حاول كثير من قومنا أن يفروا ولكن ما أسرع ما وقعوا في أيدي جنود الحدود ثم رأيناهم مصلوبين فوق هذا الطريق kon gis nañ leen ñoom ñëpp ñuy dem ñun amuñu fu ñu jaar ba rëcc tey bàyyi leen ko xel mu ñu rëcc de ndeysaan ay waay nit ñoo xam ni ci toroxtaange dong la ñu dëkk ay waay Firawna wa sonal na nit ñi waay lii seen kóllëre rek maam Ismaïl la sunu maam buur bi nga xam ne moo jiitoon fi ñun am nañ benn document bu mel ni lii ngi nekk ca dossier buur ba am nañ ko jërëjëf yow kilifa gi jëw buur bi ñii ñoom ñooy ñi yow mi nga xam ne yaa bokk ci Ismaïl dégg naa sa mbir léegi nan laa lay mën a boole la njaboot Ismaïl waaye dañoo tasaaroo ci dëkk bi nag neex ñoo dajale ndax yaakaar nga ni su ma la dajalee mbooloo moom dañuy bàyyi sama dëkk bi daal di dem ànd ak yow loolu nga yaakaar déedéet loolu wër te am ci suñu diggante surtout ay sëti yonent danaa la ma may la ay jaam yu am doole ñuy nekk seeni jaam di leen liggéeyal di dimbale aj ñey aj Makka su nit ñi gisee ca jotaay booba seen dooleeg seen waajtaay ñu boole ànd ak yéen seen fan ñu daal liy féete seen wet nag li buur bi gis day loolu mooy li wér loolu mooy li nga xam ne nag moo tegu ci yoon léegi mbokk yi ñu xool nag fii lan moo fi nekk Firawna 10 heures gu jot wala bëccëg gu jot yor gi fii lay ñëw nag di jaamu amunam jooju gis nga yàlla ji mooy amun moom lañ misaal ca moo nekkoon ci Yuusuf moom ndaxte jamono Yuusuf ba yonente ga tasaaroo diina ja tasaaroo dañoo bàyyi woon wan ginnaaw yàlla yi léegi nag kii ci biir xeer yi di ngeen xam aw turam moom mooy kan waaye daal bërëb bi fi la Firawna di ñëw yor gu jot di wéetal amun di ko ñaan bu ñaanee ba pare nag doo ko dem lijjanti wàllu pale bi waaye daal su jógee këram daal fii lay ñëw ñaan ay ñaanam doog a xëy ci liggéeyam maa leen wax tuuti ci Firawna moom am na may yu ko yàlla mayoon moom nag nekkoon na koo xamee ni bu fonkoon yaayam la ndax lekk gu yaayam musaana lekk ab añam ak reeram moo ko daan yenu këram boobu nekkagul buur def tànki leen yóbbul ko buur bi yóbbul ko yaayam
yaayam ñaanal ko lu nekk mu am ngërëmal yaayam waaye it daawul biddanti moom laata muy nekk buur daawul tifli lu bari fajar gu jot daan na ubbi ay fenêtre am pour nasimu sabaax boobu yooyu yëpp mayoon nañ ko nga gis ni ko amoon ay mbir la waaye nag bis bañ ko defee buur nag li ñaan buur daa aay ak i dagam Firawna ngi noonu di ñëw buur aayul dag yaa aay léegi nag ñu ni ko bàyyil buur day nelaw ba bi denti sa yaay bàyyil ñu ko yóbbul ak lekkam bis bañ ko njëkkee yóbbul ak lekkam yaay ja gisul doomam di ko daan indi mu ni kooku day tuskare ñeel na ko Firawna ngi noonu mbokk yi fii lay ñëw nag di fi jaamu Haamun te xam ngeen ni Aamun gisoon ngeen ko ca filmu wante yàlla Yuusuf waaw mooy jàll ja waa Égypte daan jaamu diggante boobu ak bii nag toll na ci 700 at wala lu kopp ma ngoog maanaam ëpp na sax loolu ay junni at ak lu teg la junni ak lu teg la ndax diggante yonent yàlla Muusaa ak yonent yàlla Isaa junni at la ca lii moo jiitu loolu ma ngoog Haamun yàlla yi man maay sab jaam man maay sa ki lay jaamu ki lay liggéeyal maay ki lay liggéeyal sab surga léegi nag man maay Firawna bi nga xam ne mi ngi ci place bi gën a kawe am doole lool samay maam laabaloon nañ suuf si saa baay tamit laabal na ko maa ngi nii di laabal sa bërëb yi ngir ma yëkkati sa teraanga ma yeesal sa jaamukaay yi ma toftale sa liggéey bi nga xam ne mooy fi fépp fu ñu lay jaamu rek ma toftale ko am na kuy génn ci xeer yi koo koy kan mbokk yi gis ngeen am na kuy génn ci xeer yi fii waa ji ñaane nga xam ni fi la yaakaar léppam am na jëmm ju fa tëll gu yéeme mu mel ni daal yàlla ji mu doon ñaan doomam daa juddu loolu lay nuru mu mel ni yàlla ji mu doon ñaan doomam daa juddu kii kan la maa ngi lay woo yow Aamun maa ngi lay woo yow Aamun mooy yàlla jooj ci ginnaaw sa doom ji di yàlla ngi nii feeñ na tak sa doom ji feeñ na de kii mooy sa doom ji nga xam ni dafa sell ca di la jaamu sa wax yu gaag yàllay Haamun waxam ja wér na léegi ñëw ci ndénkaanam li nga xam ne moom la ñu tuddee Haamaan moom la dénkaane woon kon Haamaan la yow yaay kan laa wax sama kilifa gu Firawna gu màgg gi am naa foo xam ne fi lañ bind suñuy jaar-jaar sama maam ñoo bindoon lii ak seeni dessin moo nekk nii sag yónnent nag sa ci yàlla yi Aamun feeñ na mi ngi nii sa dossier ngi nii dama ne yow yaay kan man maay Haamaan doomu Haamaan ki ñu tuddee Haamaan mooy sunu yàlla ji mooy Haamun moo ñu tuddee aw tur sunu tur dañ koo focce ciw turam man maay Haamaan kon yàlla ji sa ginnaaw moo ma tuddee tur wi waa léegi damaa bëgg nga xam say jaar-jaar yow mooy lan moo tax nga nekk bërëb bii lan moo la réer sa ak bërëb sama maam day nekkoon na moo daan yor baxada buur ba Firawna yépp ci kanamam lañ daan sujjóot ngir put barke ko koy saa maam waaye nag mbon gi tasaaroo na ci réew mi ca àll ba nag ca yor seen mbir daal demoon nañ ba jàpp benn jaam boo xam ne ibrani la woon ñu koy wax Yuusuf ca bu yàggoon moom moo yàqoon réew da daan saaga suñu yàlla yi saaga yi gën a bon tasaare na ak mbon ci réew mi ñëpp bu mujj bi bàyyi Haamun yàlla jafa nekkoon doon ko jàmm
ñu daan ñuy xeeb labbe yi saa maam moo daan yor mbaxanam buur ma moo yàq saa maam fii la deewe fii nga xam ne fii laa génn ci fii laa doon bëgg a deewe man fii la sama maam nekkoon bu dee mbaaxuk amun dabaatal nañu kon dey ci agsi gi nga agsi yow mi nga xam ne yaa yàlla ju mag ji bu du woon amun dabaatal nañu indiwaat la kon day tuskare danañu ñeel ñun ñi nga xam ni ñun ñoo nekkoon loxoy ndejoor yi suñuy maam moo nekkoon loxoy ndejoor yi buur yi fee kon xaamaan bul jàq nax na ko nag dinaa la jàpp bis ni tey ndaw loo xam ni kenn du ko mooy ministre ak àndandoo boo xam ni kenn du wute moom ci xalaat xaamaan xam ne ni diilam tàkk na